man limu wax ni sama yaram mi ngi commencé raf raf s'il te plaît man nga ñaan ci tu non akhir wuyu dang may dam wa ki min ko tissé ay nalaw lima la neew wa duma tedd wax na la nga baye fuma def nga fekk ma fa mais damay ñew waxtaan ak yow mais waxuma lool kéro ma lay gis ci balcon bi ya cousine xamone na ni di ci wax man lolu xamone nako mais no xolo boy na saxel dal man boy li ne feulé la gëna talkalé ne fi yow la fi def mais Aïcha ki yow la man la kay lan la yow yama seigne def li yow yow lan la yow mënoma dembalé ak sa wax ju bari ji yow d'après fiñ jaar yow est ce que yaay fatali ko demb ak liñu dund xam nga la la lay yeugal man sa karkaré gi sa m'énerve dama sonn ci sa karkaré chaque jour nga di ma wo yow tu t'imagines man mangi ak sama jëkkar lan la do mbay ma sey sama sey boy ngir yalla mënu ma bay mën na la bay dama sama xol la mënu du bay sama xol be nan ma mom la mom la bu don man gisé ban la bu yag na da nga tapette mais boy topuma ci sal bi topuma ci nek bi dék ci douche mo déssé da douche ci nek dama no xal rek da nga bëgg xam man may kan wala bu xam gis nga sa jabar bi my premier goal bu ko ta bravo ça a bien fait bo si jaratel da def la lu deug dalay dundam la la wax eh xol ma kess ngir yalla bu ma am kar gi yow tapette est-ce que tapette la la wax est-ce que tapette feñna sama image man la bu yow mu jey yeureum après ngay comprendre